yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. ñëpp daal di sant ñëpp di leen gërëm di dégg kàddu yooyu nga wax it ci seen xarit Ousmane Sonko loolu li ngeen wax ci sëriñ bi ne Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko ci muy lu baax muy loo xam ne ñëpp la ko defal ndax sëriñ bi moom xanaa ku ko xamut waaye ku ko xam da nga xam ne yàlla def na ñëpp lu yéene jàmm loolu la ko suñu borom defal nit ñëpp kenn ku ci ne li Serigne Touba di wax na waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa noonu la ko yàlla bind li muy def ci lu baax itam xëy na nit ñee ko dul xam waaye guddeeg bëccëg ci loolu la ne li ma doon wax bu yàggu doon nag fii ma toog sax laa ko waxoon dama leen yoonu murid nag du parti politique du association du lu ko nuru ndax li tax mooy li ñu xëy li sëriñ bi waxuma sëriñ ba man mii sax li may xëy di ko lijjanti bu fekkonte ne lu ñuy wax ci rajo la kon sutura dootu amati ndax la ci am solo li ma sëriñ Moussa Ndao waxoon booba ci saal bii la booba la fi Cheikh Sidi Moustapha door bàyyi ko may leeral lu bare bari ci liggéeyam fi def ci ginnaaw bi mu ne ma kat li nga def baax na waaye bilan bi moom jëru ko ndax yow waroon rendre compte kenn ñaar rek nga war rendre compte mooy Sëñ Tuubaa mi la dénk liggéey ak Sëñ Mountakha mi ngay liggéeyal amul kenn ku war rendre compte kon rawat na Cheikh Mouhamadou Mountakha moom li muy def defu ko ngir àdduna bu dee yéen nag bokku leen ak ñun ndax politicien moom lu mu def faaw mu leeral ko ba ñëpp dégg ko sëriñ bi nag loolu du doxee nam moom li muy def da koy def di ko seeral yàlla te jàpp naa loolooy ëpp cëram itam kon sëriñ bi moom ngeen xam ne bu réew mi amee jàmm rek def na ci lu bare bare loo xam ne du luñ mën a wax te guddeeg bëccëg gi ci la ne te du ci tàyyi du ci dàq du ci mukk du ko bàyyi mukk ndax fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum suñ borom moo santaane ci alxuraan leen ay diggante buñ yàqoo nañ koy defar wa in taifataani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxati ihdahuma ala al-uxra fa qaatilu allati tabqi xata tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli booy lijjanti ñaar da nga leen lijjanti ci maandu am maan nag mooy bul faral kii bul faral kee loolu nag jàpp naa ne àdduna day dox ndax yonent yàlla Moussa fi isaa jaa'athum al-hasanatu qaalu lana haasihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Moussa wa ma'ahu ab sëriñ moom daa weexu donq ndax bu mettee ñu dal ci kaw seen kaw te koo ci defal lu baax it bu génnee day jàppale moomu ndax maa ngi fàttali ko lii ñuy wax ci jamono ji léegi rek sëriñ si dañu war a wax 2012 lañ ci dund moo gën a metti lii ñuy wax te booba itam ña ci ne woon démb moo wëbbatuwaat Habib Cheikh xam na li ma wax lii ñuy waxtaan rek la ñu doon wax sëriñ si dañoo far ñaar bu ñuy xeex te nga téye ci loxol kenn bàyyi ko ci des dara soppi ko ci te ñun nag jàpp naa ne loolu du suñu cër li am solo rek mooy di xool responsabilité li ñu fi bàyyi responsabilité mooy xam ne nit ñëpp lañ yilif parti politique boo gis bu ne bu ci ne ñëpp ci ne murid yaa ngi ca tijaan yaa ngi ca xaadir yaa ngi ca julliti kese yaa ngi ca catholique yaa ngi ca kon loolu mooy li am ci yàlla defal jàmm ci biir Sénégal moo tax réew mi dox ba agsi fii loolu itam jàpp naa ne ñëpp ko war di sàmmonte mooy di sàmmonte ak dëkkandoo sàmmonte ak mbokku jullit kon loolu na ci ñëpp gën a dox ci lépp luy gën a dajale réew mi ndax réew mi toll na foo xam ne ñëpp war a génne li ne ci seeni biir xol ngir jàmm sax ci biir réew mi gëm naa ne nag réew mi moom lu jàmm du fi am Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1988 ba muy wax ca président Abdou Diouf joxe ndigal ba kàddu ga jeex lam ko tëjee dene réew mi nag moom dara lu jàmm du fi am baan fi ñëpp mën nañu ko dégg
kenn mënu fi andi ay ku fi andi woon aw ayit ay wadu la weesu ndax Sëriñ Tuubaa liggéey na ko démb jëkk tey loolu moom man am naa ci li fii ma gis lu ko dindi man loolu nag sama ngëm-ngëm bopp waaye nag li ko war a sàmmit mooy ñëpp di yéeneente jàmm kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jullit kenn ku ci ne itam na nga bëgg ku la ko def nga def ko sa morom Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku dul tooñ doo fayu yaa ngi ci sange su amul yaa ngi ci biir sange su amul buntu waaye waxtu woo tàmbalee fayu nag sàq nga buntu kon loolu mooy lépp solo kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne la Serigne Saliou waxoon rek ambassadeur France 2099 bi élection 2000 bëgg agsi mu ñëw fi di ko laaj ay laaj yu bari bari ci làmmiñu Serigne bi laa ko nangoo laaj na ko laaj yu bari ba àgg ci laaj ko ne ko ñiy xëccoo ci réew mi dañoo bëggoon xam kiñ ci àndal kiñ ci faral ñu jàppale ko sëriñ bi ne leen ñiy xëccoo ñëpp de parti politique yi fu ci ne sama mbooloo dafa ne day mel ne fu ci ne de bu fa sama mbooloo ëpput kenn ëppale wu fa kon day mel ne ñëpp sama njaboot lañ kon li ma leen ci digal yéen mooy bëgg-bëggu nit ñi liñ bëgg nga xam mooy seen yéene ngeen fexe ba sàmmoonteeg loola ba ngeen bañ ko wëlbati moo laaj ko ne ko école tubaab yii dañoo dégg ne danga ko tëj ci dëkk bi te loolu xaw ñoo jaaxal ndax dangay bañ njàngum tubaab wala déet sëriñ bi ne leen njàngum tubaab mi de bañu ko ci dëkk bi ndax boo génnee sama kër bala ngay dox téeméeri mètre danga fa fekk école tubaab kon bañu ko te buñ ko bañoon doo am ci dëkk bi waaye nag li ma jaaxal mooy jàpp naa ne ci réew mi de bari na lool ay dëkk yoo xam ne ñu ngi coowoo ko jàmbat ak di sàkku bëgg ngeen defal leen ay école te yéen defalu leen ko kon nag lu ngeen di fekkee ña nga xam ne soxlawuñ ko ngeen xañ leen ko ñun ñi ko soxlawu ngeen jox ñu ko loolu xamul lu ngeen jublu mu xaw ni loolu la war a Sëriñ Tuubaa tontu woon rek bañ ko laajee ci njariñ da leen waxoon ne ba tubaab yi diglee bañ defar école ba suñ bi fekk ñuy def ku ca dugg rek loo xam fàtte ko wala boo fa jógee sa xel yàqu wala nga dof tàggoo sam xel bañ dikkee ci suñ wax ko suñ bi ne leen li ma man de mooy digle ñu defar ko wax nit ñi dem ca waaye force nit ñi ñoo xam lay njàng rek du ma fa def daan ko ndax yow mii ku la jàngaloon wolof dana lemeex tubaab bi na ko waaw ku ma ko jàng yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.